nañu tension yi nga xam ne am na fan yi ci gannaaw ba nga xamee ni final bi jàll na waaye itam ñu bëri dañ ko qualifié comme quoi que ni lépp daanaka pour mbirum Macky Sall bokk na ci li nga xam se ni tey moo gën a sabab boobu la dem parce que Macky Sall actuellement mi ngi Maroc te itam ku nekk xam na li ñu bëgg ci Macky Sall et tout. waaw Ibrahima xam nga man dama mënta comme gis nga Pastef ak nitu Pastef xoolal ni ñu communiqué premier ministre ak président de la République nañ nga leen mën a séparer gis nga si communication nee na Ousmane Sonko li muy doxi ji Diomaye moo ko waroon a doxi kon ça veut dire Ousmane Sonko dafa yor ci gël gu yëm di doxal lu ko neex moom loolu la expliqué moo ko wax loolu ko wax parce que nee nga Ousmane Sonko li muy doxi ji président la moo ko waroon doxi te mënu ko def premier ministre loolu de bu mu jaxase samay wax jaxasew ma say bu wax jaxase samay waxal li ma wax boo mënu ma jaaraat non ma peut-être li ma wax nee na waxul loolu ma jaaraat boo bëggee mu jaaraatal jaaraat si rek ay ca waxal li nga wax waxewu ma ko doon dama ne li nga xam ne moom la majoritaire bi 54% yi nga xam ne ñoo faloon Diomaye ci liñ ko fale woon ci cahier de charge boobu waaw te ñu doon xaar mu def ko defu ko ci voyage bii Sonko dina ko doxaale ok loolu laa wax ji il faut nga wax li ma wax parce que soo déformé wax léegi dégg na ko ay ca allez problème bi wax boo ko waxee dañ koy firi dafa ne li ñuy waroon tax Diomaye waroon def defu ko premier ministre moom la jóg dem di defi man de lii rek laa wax waxuma leneen xëy na ni nga bëggee ma neexale ko wax déedéet du neex loolu laa dul def mais dama ne li am solo ñoom ñu koy wax mais gis man je comprends pas quoi nitu Pastef parce que ñoom ni seen xel yi toll la ñuy jàppe ne Sénégalais yëpp noonu la ñuy xalaatee ba ñuy jël yenn xalaat di ko dugal suñu bopp gis nga Ibrahima nit ku conscient am na yoo xam ne waroo ko génne sa gémmiñ yow war nga xam ne amul benn état boo xam ne dafa am xarit lu dul ne ay intérêt lay sàmm yow defa nga ne waa Maroc dinañ jël bëgg-bëggu Macky Sall di ko jënde ak Maroc est-ce que nit kuy xalaat dina xalaat loolu yow Macky Sall mën na am benn pouvoir boo xamante ne Maroc intérêt yi mu am si Sénégal pour bëgg ko lijjanti Macky Sall mën na si teg gàllankoor ngir propre intérêt waa Maroc di ko déglu est-ce que loolu bu amoon mu nekk dëgg ñoom li ñuy wax Maroc dinañ accepter pour ni nga xam pour ni nga xam ci dalal premier ministre bu Sénégal bu doon ñoom li ñuy wax dëgg la ne Macky Sall mën na loolu noonu gis nga ñoom seen problème mooy Macky Sall démb seen problème moo nekk Macky Sall tey xam nga wax naa la ko si ouverture bi ma ne lépp lu waa kër Macky Sall doon def ñoom ñu koy ñaawlu tey ñoom loolu la ñu nekk di ko répété waat lépp loo xamante ne dafa nekk seen gàllankoor ñu tëlee ko mënuñu ko def Macky Sall lañ koy ji ne moom mooy def ay pexe pour loolu am mais tukki bii Ousmane Sonko depuis mu arrivé ba tey mu ngi dem di tukki ci waaw mais tukki bi moo mujjee lan la ñuy xaar ana tukki yi ko jiitu lan la indi woon amul benn résultat ban résultat nga gis ci réew mi tukki yi nga xamante ne doon na ko tukki bu mu fi indi y a rien c'est la même chose Maroc ak Sénégal amuñu benn problème Maroc ak Sénégal amuñu ko yow defe nga ne Macky Sall bu amoon benn pouvoir sa Maroc ab militant Pastef dina ko fekk si ab avion di ko saaga ay ndey bu doon am na benn pouvoir te kooku deful prison c'est ancien président de la République ñoom seen ministère de la kii affaires étrangères bind na di wax ne ñu ngi apporter soutien kooku def jëf ju ñaaw jooju noonu ancien président de la République du Sénégal dafa nga ne Maroc bu fekkoon ne Macky Sall am na benn pouvoir loolu dina am gis nga li ñuy wax dara du si dëgg te premier ministre tukkeem bii mu dem Maroc incident yi am si football bi football ko waral ñun dañ koy dund fii suñu réew gis nga Sénégal toujours dañuy wax si ay émotion bis bu set nga gis fii làmb am ñaari équipe supporters yi di xeex di reyante bis bu set nga gis fii marche am force de l'ordre bi ak citoyens sénégalais ñuy dalante loolu rek am Maroc incident moo am ñëpp gis nañ image kenn du ko commenté loolu moo indi tension bi ñuy wax supporters yi sénégalais yi gis nga leen ñuy wàcc ne dañuy dem si biir terrain bi pour interdire marche bi am gis nga tamit supporter sénégalais yi di dal si kaw marocain ñoom ñu force de sécurité ñuy riposter. mais marocain yi tamit di dal seen kaw parce que ña fa nekkoon. wax nañu mais pourtant xeetu gundu xataal bu nekk. def nañ leen Ibrahima loolu man du ma ko cautionné mais dañuy wax si fait violence. loolu laa la wax xam nga man mënu ma cautionné ñu war a am billet ak ñu di leen bundu xataal. loolu datewul tey. datewul ak match bi. nit ku ñuul dafa mës di am problème si réew yi nit yu weex yi. nit ku weex ak nit ku ñuul dañu mës a am problème. traite négrière daa tàmbalewul si li nga xamante ne mooy tubaab bi. c'est vrai. arabe yi ñoo ko jëkkee colonisation xalaatay ndeer bi ñuy wax mu ngi concerné arabe yi nu koy naar yi ak Mauritanie dama ne la loolu moo mësti am mais football bii nii si la ñuy wax fee yi nga xam ne dafa aw tension boobu noonu moo jóg te question sport football la te kenn du ko rafetlu kenn du ko apprécier lu ñuy ñaawlu la mais premier ministre itam bu dafa demee xam nga président président fédération bi def na ko bii passé wax na ay waxam tontu na def na lépp mais waxul sax si di jëm si 12e gaynde yi nga xamante ne dañ leen arrêté foofu noonu seet leen foofu muy lu ñaaw
parce que loolu communiqué bi si dossier El Hadj Diouf bi la jëm. bi mu génnee. wax sorti boobu noonu ci lu jëm ci digganteem ak Youssou Ndour. mais gis nañu communiqué bi génn na mu wax que ni El Hadj Diouf kaddu ya mu yëkkati. moom la engagé mais pas la fédération. mais ñenn ñi tamit dañu gis ni pourquoi depuis tout ce temps waxuñu lu jëm ci ñañu téye sa maraf. bàyyi ba léegi xoolal li ma lay wax ne la question politique la wax ndax El Hadj Diouf li mu wax dañ koy interpréter ci cadre politique dañu jàpp ne position politique la am te El Hadj Diouf li muy wax datewul tey depuis moom mu ngi koy wax te El Hadj Diouf ak Youssou Ndour dañu am légitime si réew mi moom mu ngi wax naan Ousmane Sonko li mu mën a apporter Sénégal Ousmane Sonko fan la toj. fan la toj non loolu moom tous mënu ko apporter Sénégal mais Ousmane Sonko fan la toj yow laay bàyyi nga tontu si loolu. gis nga dama ne la. Ousmane yow de loolu doo ko bàyyi mu jàll. yaa ngi xam si ay tukki bi mu commencé bi mu accéder au pouvoir avant pouvoir. mais Omar kii bu ko bàyyi lii mu wax mu jàll. wax ko tojul fenn si adduna bi gis nga ku mel ni Youssou Ndour. gis nga ku mel ni non xoolal Bakke man toogalu ma fi Pastef toogalu ma fi. ñi ngeen demandé dañ leen déedéet non c'est-à-dire ñu fi toog après nga tontu ko léegi bàyyi ko mu yeggale. toogalu ma fi kenn sama bopp laa fi toogal ak Sénégal. waaw na leen dama ne la Ousmane Sonko avant muy accéder au pouvoir fan nga xam fu mu tukki avant muy accéder au pouvoir ban rendement la amal Sénégal. fu mu toj lan la indi ak Sénégal fu mu toj. tojul fenn déggoo la Ousmane Sonko popularité bi xam nga mooy lan. dafa mel ni comme ni ngay gis seen musique Sénégal chaque jour nga gis benn artiste boo xam day ñëw nii rek. mais El Hadj Diouf la mu wax nii. yow ba réew ngay nekk di dund Sénégal nga nekk di dund. moom ak Sénégal moom ak Youssou Ndour ñoo sur état loolu tamit est-ce que wax jooju nan lañ ko mën a interpréter. non xam nga interprétation bi ñu koy joxe. mooy dafay wane ne rek ñoom gëdd bi ñu war a am. da leen ko nguur jox. te dañ ko mérité. ndax dañ ko liggéey. xam nga El Hadj Diouf 2 fois ballon d'or. finaliste coupe d'Afrique. maanaam nekkul loo xam ne tuuti la. sur le plan mondial. ku ne xam na ne Sénégal turu El Hadj Diouf. wër na àdduna. comme si que Youssou Ndour. doo tànn ñett wala ñeenti sénégalais yu am loolu noonu. ça comprendre. Ousmane Sonko bi nga xamee la restement mënoo wax lii la liggéey Sénégal lu tax àdduna xam ko. mënoo ko moom mii du ko wax. waaye Omar kii relancé ko waaye wax la ak moom waaye kii nii bu ko bàyyi existence Ousmane Sonko laal. amul lenn loo xamante ne indi na ko comme service sax lenn moo tax àdduna xam ko. mën naa comprendre violence bi nga xam ne indi na ko Sénégal te nit ñi xam ko si. rey lu fi ay mais li fi def yëpp Ousmane Sonko li fi def yëpp violence kese kese mën a retenir yow kese rek moom nga mën a retenir. avant 2021 ba 2021 lan nga gis Ousmane Sonko depuis 2021 ba tey lu mu fi liggéey. mais sénégalais yu bëri tey ñoo xam si ne am na ay rapport ak yenn dossiers yoo xam ne xamuñu ko woon. mais c'est grâce à Ousmane Sonko parce que moom moo taxaw di leen expliquer ni lii am na affaire de 94 milliards ak leneen ak leneen yoo xam si ne am na fi. loolu yooyu yëpp moo ko leeral. du Ousmane Sonko moo ko doon. c'est yow depuis existence am moom si loolu moo taxoon ñu dàq ki impôt et domaine. ay révélation. waa dëgg xam nga fii la toog ne ensemble ay 1500 dara du si dëgg. amul lenn loo xam ne Ousmane mais lan moo ko jural léegi ñu ko àtte ko par contumace. ok c'est diffamation. mu wax ne maa ngi yor rapport sans comprendre. non ban réew mi ma ne ñi may wax xam nga man waxuma ak yow. xam nga li nga doon bañ si début mën naa ko. allez-y may wax si kaw yi wax doo wax. da ngay noppi nga toog déglu ñu waxtaan bu dee Sénégal man waxuma ak yow indi woo. allez-y sama bopp laay wax. si réew mi itam laay waxe en tant que citoyen sénégalais. pour mu clair yéen li ngeen bëgg a dégg du su man ngeen koy dégg. Ousmane Sonko amulul benn njëriñ Sénégal. man loolu laa xam te loolu laay confirmer. ok déggoo li ma la dama ne la amul lenn lu mu apporter mais Sénégal est-ce que tamit coow li lu dal Sénégal moom moo ko teg. léegi coowal El Hadj Diouf yi yëpp est-ce que du terrain yi mu tudd ni nañ la ko delloo les joueurs parce que ku nekk xam na ni terrain yi ñu mayoon joueurs yi ci atum 2022 dañ ko suspendre woon parce que dañu wax que ni dafa am ay affaire litige et tout mais tey mayaat nañ leen benn 1500 mètres carrés El Hadj Diouf gis nañu jour parade bi avant mu yegg palais dëkk nañ ko micro mu ni terrain yi nga xam si ni moom les joueurs yi moom